Sylla dañoo jot ay information léegi waa ji ko ne da laa dóor ne yow sax dem nga nekkoo ci plénière bi wax jooju noo ko dégg. bon may wax ni moom c'est un menteur fenkat la moom mi ñu duma moom moo nekkul si salle bi te def naa moom ñibbi na ma gis ni massage yi mu doon def jëriñu ko dara ndax li mu massé wu lépp lu jàpp ko duma ko fi ñi bëgg a dee moom daw na may wax ni kooku caaxaan rek la fi nekk defe naa ni xam na ni man kenn du ma la tey daje na ak góor pour peñ laa ko dóor mun tipp daal parce que dafa ma mi ngi ànd ak ay garde corps fukk ñëw ci assemblée bi nga xamante ni ñu ngi ñëw fi nekk nga ñëw ànd ak fukki garde corps waay xanaa man damaa bëggul dara bay dem attaqué bi boo fekkee ma taxaw mu ñëw tamponné ma dóor ko nii rek la def teewul nen Sénégalais yéen a ko gis ñu ngi nii ci biir assemblée bi te moom newu fi assemblée baa ngi nii moom nekkul ci biir assemblée bi daw na kon nag wax ji leer na moom ñibbi na parce que massage yi mu doon def jariñu ko dara ma koy wax Sénégal yëpp ni mos na tey très bien jot na kurpañ boo xamante ne man kenn du ma tamponné macha allah fii man bu may ñëw je suis seul ànd ak fukki garde corps ñëw di chauffe loolu mooy lan moo tax duma naa ko ñibbi na